ok asalaamaaleykum wa rahmatullah imaam ñoo ngi am mbégte bu baax ci kàddu gi ñuy yëkkati ci turu ñi jiite délégation bi sëriñ Mouhamadul Xabbaan di rakk ci sëriñ Saaliw en même temps di rakk ci sëriñ Muntaxa mais kilifa ak yoon wi kër asaka yi ni ngeen ko xamee luy tax liggéey bi tàmbali moom incha allah daanaka ëndaale nañ ko wala mi ngi ci danañ ci ñëw ci mujjantal gi kër asaka yi bi mu tàmbalee ak léegi séddale gun na ci ab somme 16 554 003 ak ay chiffres exact bi mooy 16 544 235 ñi nga xam ne jariñoo gun nañ ci kër asaka yi 222 personnes lañ ñi nga xam ne joxe gun nañ seen xaalis ci kër asaka yi ba tey 88 personnes la mais dañoo répété wu pas 88 personnes mooy dafa amoon ci at mi fekkaat fi ñu tàmbalee fi dugalaat bi at mi tàmbalee ak léegi 7 millions et quelques séddale gun nañ ko ci kër asaka yi li ko waral mooy li agsi ci kër asaka yi lépp la ñuy joxe ndax li ñuy soxla ci ay frais du ñàkk sëriñ bi boole nañu ak Touba ca kanam ci Touba moom moo ñu koy defal ca dëkk ba bu dee exemple bu dee bureau bi ñu nekk ñoom ñoo ñu jox bureau en même temps que fa nekk ñoom ñoo ko warlu lépp moo tax li ñu séddale lépp kër asaka yi li ci dugg lépp dañ koy séddalewaat fii may waxe yéen ci compte kër asaka yi 5 millions yu teg tuuti moo ci nekk jamono ji kon loolu mënees na ko ci résumé ci gàttal bi sëriñ bi joxee ndigal li ni muy doxee asaka yi ci zone yi mu jógee ci Sénégal mooy région Diourbel région Dakar ak région Thiès en même temps toujours ñi liggéey ci bureau bi nit bu fekkee ne dafa woote pour bëgg a joxe asaka ñoom li ñuy ëpp soxla ci nit ki mooy kii woote fan la dëkk ak fan lay liggéey ndax loolu la ñuy identifier mooy tax ñu xam région bu nekk asaka ja ca jóge ëllëgët si biir ñu mën ko fa delloo bu ñu koy seddale ndax ci xëy saraxaya bi dañoo tënku ci 72 kilomètres yi masaafatul xasri bi nga xam ne ñoom sëriñ Xaban ñi jiitee Lajnatul Bahs wal Ifta ba léegi dañoo tënk ci toxal gi muy bañ a jéggi fi asaka ji jóge ak fi ñu koy séddale mu bañ a jéggi 72 kilomètres loolu moo tax fi mu ne danañ am ay coup de téléphone yu bari ci yeneen régions yi ci des waaye ba léegi mënuñoo séddale asaka ju fa jëm bu dee fii la Thiès gi séddale nañ fi ay nit ñoo xam ne dañoo bind parce que dafa am ñu joxe asaka ñoo xam ne dañoo dëkk Mbuur am ñu joxe asaka ñoo xam ne dafa dëkk Mbuur ak ku joxe asaka koo xam ne dafa dëkk Ngaay loolu moo tax ñu mën a séddale asaka ci lenn nit ci ñi nga xam ne defoon nañ ay demande ci région bi ñu jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoo yore wàllu googu am nañ benn commission boo xam ne bu nit ñi bindoo ba ñu war leen a jox asaka ñoom ñooy jokkoo ak ñoom suñ siidi mi ci la teew bu fekkee ne Touba lay doon dañuy wàcc dem seeti ko sax laaj gëstu ak yu demee noonu ñi ñu gën a ciblé it pour mën leen a jox asaka ndax xam ngeen ne kër asaka yi li mu gën a particulier rek mooy ci gis-gisu diine am na ci ñu bari li ñuy jàpp mooy rek kër asaka dafa am ku am sañ-sañu laaj ko bi fi yonente bi nekkee moom la doonoon kon léegi ndigalu jël asaka faw mu nekk koo xam ne kilifa gi jiite jullit ñi loolu moo taxoon Touba Sëriñ Muntaxa mooy ki am prérogative yooyu xuz min amwalihim sadaqa moo tax mu taxawal ko bu nga ko taxawalee nag dañ koy teg ci loxoy borom xam-xam yi jël administration bi teg ko ci loxo Touba ca kanam en général noonu la fay doxee borom xam-xam yi nag Sëriñ Saaliw moo leen jiite moom mooy kilifa kër asaka yi en même temps moo jiite xëy saraxaya bi wax nañ ne Sëriñ Sidi Mouhamed mi ngi fi ak Sëriñ Mouhamadul Xabbaan teewal ko fi ci ñaari at it ci lay toll bi ñu tàmbalee def activités yi ak léegi bu fekkee dañuy xool it dëgg la li ëpp ci ñuy joxe asaka mooy ñi asaka di doog a war ndax bu fekkee ne ñun ci wàllu or dañuy tënk toujours ci fii or kese li ñu tuddee or kese maanaam 24 carats ndax xam nañ ne 18 carats 21 carats loolu du ay qualité ci or mais rax la ci or ab rax la ci or ndax or ni mu mel faw ñu def ci përëm pour mën ko tëgg përëm pourcentage bi ci përëm gi doon nag mooy tax mu carats yi di wute 24 carats nag mooy li nga xam ne 999 virgule 99 yëpp or lañ
moo tax ci la ñuy tënk ci nisaabu azaka yi sukkandiku officiellement it ci banque centrale du Sénégal li muy jaaye or ci semaine bi moom la ñuy xool daat koy kii donte am nañ nag ay conseils ci ñiy tëgg ci wàllu or toujours ñu leen di laaj gramme bi fi mu toll bu ñu ko calculer mu daal di joxe léeg-léeg nga gis koo xam ne day woote bëgg a génne asaka bu ñu xoolee gramme or bi wala wax ko ne ko fii la toll day insister sax pour bëgg a jël alalam dugal ko ci. loolu nag li muy tekki rek mooy ñi gën a séentu ci joxe asaka ñi nga xam ne du ñàkk dañ ko daan joxe avant kër asaka yu judd waaye ñoom ba léegi ñi ngi leen di séentu kon ñi ngi séentu ñi nga xam ne asaka ñëpp xam nañ ne war na leen bu baax li ëpp ci ñi ci dugal seen loxo mooy ñi nga xam ne asaka daf leen di doog a war ñoo ci ëpp donte nag am na ay benn yoo xam ne ci boroom yi ñu war a joxe asaka lañ ñi ngi tàmbalee yëglu ci kër asaka yi ñu tàmbalee jëflante ak moom kon loolu bu ñu doon résumé ci doxinu wàllu liggéey bi noonu la bu dee ci wàllu diine ji ba tey biir hay'a sar'iyya bi dafa amaat ñetti xaaj yu ñu ko séddale hay'a sar'iyya bi ñoom ñooy lépp lu aju ci wàllu diine ndax kër asaka yi du rek day dajale asaka jox la day dimbali nit ki ci luy tax loolu mën a nekk ba tey da nga gis ñoo xam ne dañuy jëflante kër asaka yi mën naa am direct ci mën a xam nan la ñuy génnee asaka après ñoom ñu doon defal ko seen bopp li ëpp ci borom xam-xam yooyu it jëflante nañ ak sahada muhasaba sakkat jadida am nañ ko def nañ formation yi ñoom ñëpp presque ci membre yi hay'a bi ñii ci actif ñëpp ngeen li gis def nañ ko ba am nañ diplôme bi comme ni ko ñëpp amee benn commission bi mooy lajnatu tawa'id wa ta'lim docteur Serigne Sam Bousso moo ko jiite bokk ci jiite université Touba bi yaakaar naa ñu bari xam nañ ko nun ni membre lañ ci ak docteur Serigne Cheikhouna mi nekkoon administrateur kër asaka yi dafa am sax lu ko dab waaye waroon naa ànd ci délégation bi am na ñaareelu commission boo xam ne ñoo yore wàllu riqaaba ndax li ñuy def ak ni ñuy liggéey dëppoon ak sariya ak jëmmi di saytu yëpp suñu membre mais ca la comme membre docteur Serigne Moustapha Diop Ndar moo ko jiite ba tey am commission boo xam ne ñoom mooy lajnatul bahs wal ifta boobu ba tey Serigne Cheikhouna Abdou Wadoud moo ko jiite al oustaz Serigne Cheikhouna Abdou Wadoud moo ko jiite ànd ca ak Serigne Massamba Bousso mi al faqih ci la nekk Serigne Sidi Mohamed Serigne Mahamadul Xabban mi docteur Abdoul Ahad Sané docteur Khadim Silla ak yeneen i kilifa yu mag yoo xam ne ca la ñu nekk yooyu mën nees na ko tënke yi nga xam ne activement fi mu ne ñooy nekk ci liggéey bi di ko liggéey bu dee xëy idaara yi boo waxoon nañ ko Touba ci kanam moom moo ñu ci jàppale ci mboolem réunion yi ñuy def ak déplacement yeeg yu ni mel ngir bëgg mu am yaakaar naa bi ñu ñëwee fii ñi ngi soññ toujours waa Touba ci kanam yi nekk fii ngir ñu fexe nu ñuy jëflante ak yenn yooyu li aju ci wàllu nag tàmbali liggéey bi mooy incha allah balaa yàgg ordinateur yeeg yi tax ñu tàmbali ko liggéey dana agsi waaye fi mu ne nii tey bu nit bëggoon a jëflante kër asaka yi ci Touba sëriñ si dañu leen jox officiellement bon d'encaissement yeeg yooyu àndaale nañ ko bu ko defee ku mën a joxe asaka nañ ko mën a bindal rosi tey yu ni mel bu fekkee koo xam ne dafa bëgg xam ni muy joxe asaka it comme l'islam am na ci ay mbir yu bari dafa am ay dégg-dégg ci ñun ñu tënk ci usul mazhab al maliki yooyu it am na ci ay mbir yi nga xam ne tënk nañ ci lu leer loo xam ne ca la dëppoo amagun ci hay'a sar'iyya bi ndax bëgguñu it xam-xam boo gis am na ay dawabit yoo xam ne moom moo koy tënk bëgguñu it lu nekk bu fekkee ne nit ki day wax ci turu kër asaka yi li gën mooy mu tënku ci borom xam-xam yi yëngutu ci kër asaka yi li ñu tënk ne masala mii fii lañ ci taxawandi parce que toujours l'islam dafa am ay étape waaw loolu yaakaar naa dañ ci gis bu fees lu mel ne fii sabilillahi niñ ciy doxee ndax sinon rek ñiy xaar asaka danañ ko yeex a jot loolu daal yaakaar naa ci ay détails yu ndaw ndawaan danañu ko mën a andi yi ci des nag buñ ci àggee sëriñ Mamor du ñàkk dana jël kàddu ci fàttali historiquement ni liggéey bi demee woon ni ko sëñ Mountakha joxe ak niñ ciy taxawee waaw ci turu kon sëriñ Xabbaan ak sëriñ Sidi Mohamed ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di suñu kilifay aada yi fi nekk ak suñu kilifay àdduna yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ Xabbaan muy turu sëriñ Saalix di turu sëriñ Mountakha di ko jaarale ci ki ñuy booleel toujours muy sëriñ Omar Diop di leen sant di leen gërëm lu ñu fàtte nag ci ay détails ci yu mel nii ñu andi ko kon compte yi bu nekkee même benn compte fi nekk gu nit teewul lu fi dugg moom identifié nañ ko heure bu ñu demee ba raison ba mu jugee ñu war ko faa séddale dañuy dindiwaat lépp yónnee ko raison bi ba tey compte bancaire yooyu
ñi koy signataires yi mu am bokkut fii ci jataay bi kenn fi teew ci signataires yi mooy sëñ Mamour mais am na yeneen i signataires yu ci nekk lu mel ne sëriñ Abib moom sëñ Fàllu ak sëriñ Saliou sëriñ Mourtada ak ba tey trésor général bi nga xam ne moom la ñu dénk alal ji fi mu ne nii mooy trésorier bu Touba ca kanam ñeenti signataires yooyu la am pour xaalis mën a génn loolu ba lay génn nag toujours bu ñu demee ba exemple tey jii bu Cees juddoo suba mu ëpp doole sax fond wu kër asaka yele bu amee lu jaadu rek ñoom ñu bëgg koo séddale ca saasa bu ñu yónnee dañuy bind bon bi yóbbu ko ci sëriñ si ñu signé ko après ñu andi leen ko bu ko defee ñoom ñu andi liste bi ñu xoolaat ko bala ñu koy séddale def daal li ñu war a def lépp mu leer ñi ñu gën a ciblé nag bu ñu sañoon mooy di ko jox ñoo xam ne ndax léeg-léegi bu dee ku ndimbal moom ci asaka ci réew mii ñu nekk daanaka ñi ko mën nga ne ñi ko mën a jël dañoo bari nañ waaye nag dañoo bëgg asaka muy doxee comme ni ko lislaam di séentoo maanaam jële nit ci ak ñàkk jële ko ci béréb yóbbu ko ci béréb bu ñu sañoon loolu it mën naa am muy ëpp doole social bi mooy tax ñu gën a mën a xam ne njariñul asaka bi mu ñëwee ci nit ki waaye bañ a nekk ñu fi miinoon rek mooy jël asaka di ko touché comme ay 10 000 francs yeneen ak yeneen ndax loolu yaakaar naa lislaam sax am na ci gis-gis bu leer te bu fekkee ne nit ki da nga ko war a jox socialement lu mu war a dunde sax dundum ñaata fan wala ñaata weer la war a doon waaw yooyu yëpp it suñu borom xam-xam yi liggéey nañ ci ay liggéey yu am solo yoo xam ne incha allahu rabbi ñi war a seq liggéey bi fii ak direction bu mag ba ca Touba danañ ci jëflante yu leer yu tege ci ay yoon ñooy ngi sant ñëpp di leen gërëm bu amee benn ñaari at waajtaay yu moo yàgg mais ñaari at rek novembre 2022 2021 la ñu tàmbali waaye daanaka demewutoon noonu officiellement moom la sëñ bi joxe ndigal ñu tàmbali ko 20 novembre 2021 ba fi 20 novembre bi 2 ans la waaye daanaka mi yëngatu yi mi ngi doog a tàmbali ndànk-ndànk nii rek communication bee yu booy doog a tàmbali da ngay def ndànk-ndànk bu mu tax balaa yàgg incha allahu rabbi ba tey am na ñeneen ñu sàkku lu mel nii Kaolack war nañ fa taxawal beneen bureau dem fa comme taxawal ko moom it comme ñu mel ne nii ngeen def nii rek la noonu la invité woon nañ ñu fi yaakaar naa ci koor gi jaarale ko ci turu maire yi bu Kaolack maire bi ci boppam Serigne Mboup ba amuñu délégation kilifa yu am solo yu fa demoon teew fa bala yàgg nañ fa taxawal bureau moom it mu tàmbali fa tijji ñu ngi koy xalaat ci faneen foo xam ne ñi ngi wax ji dafa àggagut moom it fii daal la liggéey bi tollani waaye moom fu nekk fa mu jógee rek alal jafa jógee foofa lay dellu dañuy bëgg nag toujours mu nekk bu dee bëtu kër asaka yi lay doon mu nekk bëtu diine bu leer ci li ñu dëppoogun ba xëy sarax bi def ci ab ifta moom mooy dahab waxuñu ne dëppooguñ ci wàllu fidda bi ngir li muy comme mbooloo lañu mu ëpp ñaar fukki nit ak lu topp ca am na ci yoo xam ne mënut a xaar lépp lu ñu génnee ifta ñun ci loolu la ñuy tàmbalee dox moom la ñuy dox officiellement bu ñu demee ba yeneen yi ci des borom xam-xam yi ciy gëstu di ak contexte yi ñuy xool yëpp daal dajee ba ñu dëppoo ci beneen bi ci des ñu doog a tàmbalee joxe boobu ak ni ñu koy doxee ak ni ñu koy defee waaye fii may wax ak yow moom ci li ñu dëppoogun nga xam ne def nañ ci ifta bu leer dëppoo am ci hay saraxaya bi ginnaaw bi ñoom sëriñ xaban mi kan la ca membre yi albahs wal ifta bi ñu ko andee hay bi daal koy ihtimaat daal koy valider mooy dahab toujours it chaque semaine du ñàkk danañu di ko partager ak yéen seeni groupe chaque semaine dana am kenn ci xëyee saraxe bi koo xam ne danañu dugal xool wurus jamono ji fan la toll ci Sénégal ñu dugal prix benn gramme bu nekk ñaata la boo ko multiplier par 85 finalement ñaata lay doon comme weer bi yaakaar naa ñu ngi ci ay 3 millions 200 et quelques mille parce que garbee tax wurus daal di xaw a yéeg tuuti waaw daa moo ëpp istixraar te xam nga moom moo gën a leer ci yi borom xam-xam yi dellu yëpp ba nga xam ne nag du ñàkk xaymaam bu njëkk benn gramme wurus mi ngi doon tolloo ak 7 grammes xaalis ci jamono yi ñuy wax léegi benn gramme wurus mi ngi tolloo ak 80 et quelques grammes xaalis fidda istixraar bi demewut noonu ak yu bëree bëri yoo xam ne du ñàkk borom xam-xam yi ñu ngi koy dajale ñoom bu ñu amee ak déggoo ci beneen bi rek dañ ko waaye ñun fi mu ne nii moom ci kër asaka yi dahab ci la borom xam-xam yi tijjee ci la ñuy sukkandiku ba tey pour génnee asaka bu dee zakkaat yi ci des nag ëndaale nañ ko sax lu aju ci jamono ji ñu nekk ci wàllu mbay mbooleem xeet yi nga xam ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ca ñu koy bay fii ci réew mi ci ñu toll ci ay kiyam indi nañu ay exemplaires yu bees génnee nañ ci benn ifta boo xam ne ki war a tey wala suba lañ ko war a lire mais document bi moom pare na dèjà indi nañ ci ay copier pour bokk yi leen fi bàyyee ku war a génne yooyu maanaam bu dee ceeb la ñaata kilo la bu dee pepp ñaata kilo la bu ci nekk loolu indaale nañ ci ay copier incha allah